balaa may tàmbale xutba bi damay wax xale yi ñu toog bu baax ma mën leen a gis. xam naa ne ñu bari ci ñun dañuy ñëw julli ci àjjuma boo leen koy def da ngeen di ànd ak seen doom yi waaye dafa am solo ngeen xool leen ñu bañ a wéeru ci miir bi wala ñu toog jàkkaarloo ak imam bi. dañoo war a toog bu baax ba pare ànd ak yar. waajur yu bari dañuy bàyyi seen doom yi dajaloo seen biir ci jàkka bi. bu waajur yi nekkee di déglu xale yi nekk seen biir di fo di waxtaan seen biir di kafakaree. moo ne dañoo am yaakaar sunu doom yi am doxalin yu kawe. mën nañoo fo nu leen neexee waaye bu nodd bi tàmbalee fo ak caaxaan jeex na. maanaam bu ñuy nodd waxtaan yi ci fo yi play bi waxtaanu école xaritoo yi lu ngeen di seetaan ci télé yi film yi léppay jeex. loolu yépp dafay daldi jeex bu nodd bi amee ba pare amatul lu ñuy wuutee xale ak mag ci biir jàkka bi. ndax lii waxtu yàlla la dangeen ko war a jox cër. te benn ci dog bi mooy dangeen war a njëriñoo waxtu bu ne. nekku leen fi ngir noppalu nekku leen ak imam bi kese nekku leen ak bayaankat yi kese waaye yàlla ngeen nekkal. dangeen ñëw ci këru yàlla bi yàlla leen teral. te nodd lu muy tekki mooy benn ci li muy tekki allahu akbar mooy yàlla gën a màgg lépp. bu ñu xasee ba wax loolu nangu ngeen ko ndax na ngeen topp ci lu noddkat bi di wax allahu akbar yàlla moo gën a màgg. benn ci jàngat bi mooy gën a màgg lépp lu ngeen mën a def gën a màgg lépp sama biir téléphone gën a màgg waxtaan bu ma mën a am gën a màgg foo bu ne. kon dafay tekki ni maa ngi koy wax ndax dama bëgg xale yi may déglu bu beneen yoon suñu ñëwee ci jàkka bi incha allah ñu bàyyi ci xel. ci biir jàkka yi boo leen fa demee dañuy nekk ak yàlla ci biir këram. boo leen demee jàkka ba waxtu julli bu mu mënti doon balaa julli bi mën ngeen waxtaan nu leen neexee loolu amul solo waaye bu ñu noddee waxtaan yàlla jot na. dangeen war a am yar bu kawe. bu leen fàtte julli yi bu ñuy julli dañuy ran dañuy nuróole lépp lu ñuy def. kenn ku ci nekk ci ñoom day def lu moroomam di def. sëggandoo toogandoo. fan ci àdduna bi ngeen di gis lu mel noonu. lu mel noonu ci militaire yi rek la am. du dëgg ci militaire yi soldat yi dañuy doxandoo àndandoo taxawandoo demandoo waxandoo du loolu la. ndax militaire yi dañ leen jàppee ñu gën a màgg ci mbiru organisation. te ci militaire yi dafay am kuy jiite mooy général bi commandant bi. ku mu mënti doon su waxee soldat yi dañ ciy topp ci saasi. amul benn waxtaan wala leneen. ñëppay taxaw bu commandant bi taxawee. ñëppay ànd ak yar ndax dañ leen jàngal dara ci déglu ak yar. te kenn du ko yàq bu waxtu déglu jotee. ci ñoom mbir mi dund la wala dee su xeex bi tàmbalee. kon benn militaire ci àdduna bii ñàkkul yar ndax dafa mel ni dee. te bu ñu déggee ndigal commandant bi wala général bi wala capitaine bi ku mënti doon sunu boor ci islaam yàlla ci boppam moo nekk ci kaw. yàlla dafay wax rek taxaw leen. yàlla dafay wax rek ñëw leen ngeen bàyyi lépp. kon dañoo war a wane loolu suñu nekkee biir këram ndax dañu ko jege waxtu boobu.